Alo ba? Sen Jalou. Boy ma ngi sama galé ci kaw ci bâtiment bi. Fi ma waxon. Wa légui affaire fo nga duggal. Duguna mé gis ci frigo bi. Ok légui légui. Papa! Wow! Allo wa? Yang ma ya ka sama communiquer ça? Communication lan la? Amu kire di serre bi lan la? Dañuy wax sun xale bi nek école. Sen ban xarit bu nek école, kire di amu fi. Yaro mo ko warta sa xali bozo sang pour mu wan la fi sa ci restaurant bi. Mu fen yo mu nu fen yo mu lele male ñen de ko di wolé ko di wolé wa balen ma cheikh.